wajalilaahi maskani tuubaabaat kun kaadman li dooni man husaatana fasadal wataabul jidaya man maa ngi tudd Seydina Ismaïla Gadiaga di muallimul Qur'an di jàngalekatu alquran maa ngi jàngale Touba Darou Tanzil jàngale nag nekk lu am solo nekk loo xam ne moom lañ fas yéene def suñu métier ba tax na kon liggéey boobu nekk liggéey suñu borom boo xam ne nii képp ku koy def war nga ko xereñe bu baax a baax a baax ci gépp fànn ak gépp xam-xam boo xam ne day làmboo lu war a ànd ak liggéey bi ngir xereñe gi dana ci dimbale bu baax a baax a baax a baax lii nag mooy suñu première fois ñu ñëw di ko def muy formation bi biñ ko yëgee mbégte mu rëy lañ ci am ngir am solo gi am solo ngir formation bi boo ko defee da nga dimbale lu bare ndax lu jëm ci wàllu yar ak toppatoo gone moom day laaj ak xereñ ak bépp jumtuwaay boo xam ni day laaj ak dal laaj xam-xam ci fànn yëpp da nga ko war a dajale wala li ci ëpp solo nga dajale ko ba tax na kon buñ ko déggee am nañ ci yëg-yëg bu rafet ak yitte ju kawe joo xam ni fas yéene def suñ kem kattan lii daal lu seddu xol la te it maa ngi soññ képp koo xam ni defagoo ko wala tàmbali goo ko boo ko yëgee tamit bu ko waaj nañ ci def sa kem kàttan taxaw ci ndax liggéey bu am solo la ndax da lay gën a jàppale ci liggéey bi maanaam gën koo yéwénal xam-xam moom mooy lépp te lépp lu nekk ci lépp lu xam ne liggéey bu alxuraan la xam-xam moo ci war a jiitu xam-xam nag moom xam xawma bokk ci te lii lu am solo la ci liggéey bi ndax dana yéwénal liggéey bi dana ko gën a dëgëral dana ko gën a yéwénal bu baax a baax kon maa ngi ciy soññ ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi nuyu naa leen di leen ziyaar bu baax ci turu Soxna Jaara Sylla dëkk Touba Guédé jàngale daara ji nga xam ne fa laa jógee muy daara Taysiroul Assir Cheikh Abdou Lahad Gaye maa ngi commencé jàngale tamit 2023 bi ma mokkalee li tax nag ma ñëw ci formation bi mooy alquran moo ma tax a jóg te xam ne alquran képp ku mu tax a jóg ko soo ci jëlee lu dul ndam ndaxte yàlla dafa wax ci alquran ne allahu nazala ahsan al hadis ana lan moo gën a màgg alquran te mooy wax yàlla ma leen di soññ rek yéen sama mbokki jullit yi yéen sama mbokki jigéen yi samay frère ak samay rak yéen ñëpp laay waxal maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw fii ci formation bi ngeen ñëw jëndu si